Assalamu alaikum internetu sen media tv ño ngi len di jajeufel te di len wax ngeen way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit bu len koy faté dé len koy aimé bu baakha baakha ba ci prime league anglaise ba tay ben match kessa lan don amal arsenal mo fekk won sheffield united mais gay arsenal dafa wal sheffield dat koy door 6-0 Sheffield United nak amna boy bu mo don laj sank nan ma Sheffield lan mo len indi ci Premier League anglaise parce que Sheffield bi japp na ni amul niveau maniko dal lu ci meunti xew équipe yi nga xamanteni ci daw ño jégué won ci championship ba yegg ci Premier League anglaise bi équipe yoyu bo len motul ñom ñet ñep di nan and waccat mu nek Sheffield United nek Luton Town ak Burnley parce que ñom ñet di ñu andé yegg actuellement nonu lañu andé dal di rang ci soufu tableau bi mu nek nak gay équipe yo xamanteni ci yegg nañ ci Premier League bi mais équipe yan fa fekk may ñu len dara tay Sheffield United Arsenal door yu metti loko door Odegaard muy capitaine bi mo wone yoon bi ci 5e minute bi mu duggal bogul 13e minute mu duggal contre son camp mom joueur Sheffield United bi 15e minute bi Martinelli moy duggal le 3e bi ci passeu Kiwior biñu yekté ba ci 25e minute bi ka averse moy duggal Martinelli mom mo koy pass 39e minute Declan Rice dal di duggal Bakayo Saka mom mo koy pass mu nek 5 buts à 0 yo xamanteni ci ñom Sheffield encaisse nañ ko contre Arsenal gannaaw gi nak biñu démé ci bitan ba ñew Ben White mom mo duggal Ben White bobu ka averse mo koy pass gaay mu nek 6 buts yu mat yo xamanteni ci tay Arsenal door nañu ko Sheffield United 27e journée tamit ci Liga Espagnole ba Asuna dafa dalal Deportivo Alaves dat koy door 1-0 27e journée tamit ci Serie A ba Inter de Milan dalal Genoa dat koy door 2-1 ñom nak Inter sen but yi nga xamanteni ci am nañ ko tay ci match bi Aslani moy duggal benn bi ci 30e minute bi Alexis Sanchez mo koy pass Alexis Sanchez bobu sax moy duggal le 2e bi ci penalty bo xamanteni ci daf koy tek dal di koy transformer benn bi nga xamanteni ci Genoa amnako Joan Vasquez mom moko duggal mu nek 2-1 pour interest yi nga xamanteni ci actuellement ñoo dominer ñoy diriger fofu ci Serie A ba jour bi ngeen di gis ni gaay ci U19 ya FC Sevilla la nek mu ngi tuddu Bakary Sow mom nak doomu Senegal la 18 ans la am mi ngi football ci U19 yu Sevilla ñom nak barki demb dañ doon jouer contre Melilla UD mais gaay ñom Sevilla ñom ñoo gagné mom nak gaynde Senegal gi nga xamanteni ci 18 ans la am triple la défend wala ñett bi la duggal mom Bakary Sow nak ren bi saison bi tambalé ba légui 19 bi la duggal mu nek nak jeune attaquant bo xamanteni ci fof ci FC Sevilla ci sen petite catégorie mong fay woné bopam bu baakha baakha baax Frère William si nga xamanteni ñom ñanga ci Athletic Bilbao ñom nak dañu def geste bu reuy bo xamanteni ci ca gana lan ko defé wala dañ fa def école bo xamanteni lepp ñom ñaar ño bolo wala bolé sen doolé mu nek Iñaki Williams ak Nico Williams dal di tabax école bi xalé yi nga xamanteni ñang fay jàngé tamit ñu indil leen ay maay yu bari yo xamanteni ci sen maayu club la mu nek Athletic Bilbao mu nek geste bu reuy bu rafet bo xamanteni ci ñaari Williams yoyu def nañ ko budé Erling Haaland bi nga xamanteni ci demb ñom biñuy door Manchester United 3-1 mom Haaland mo duggal le 3e but Haaland nak équipe Premier League yi nga xamanteni ci mosna dajé ak ñom ñëpp ku ci nekk Haaland duggal na le but mais Haaland équipe bi nga xamanteni ci mom la ëpp lim duggal ay camp ci Premier League anglaise bi comme ni ngeen ko gisé ni Manchester United la wala gaay ñom United encaissé lan 6 buts yo xamanteni ci Haaland la joggé budé ñi ci top Fulham la ñom 5 buts lan encaissé ci Haaland ñi xam ñoy West Ham 4 buts lañu encaissé comme Everton 4 buts la encaissé ci Haaland Wolverhampton nonu Nottingham Forest Crystal Palace ñeneen ñi xamanteni ci ñoo ci top 3 lañu encaissé mu nekk Brighton nekk tamit Southampton Chelsea 2 buts la encaissé ci Haaland Arsenal 2 Burnley Leeds United ñi xamanteni ci ñom ñoo di Leicester City Bournemouth benn la encaissé budé ñi xamanteni ci ñoy Brentford benn lañu encaissé Aston Villa benn Newcastle benn Tottenham benn Liverpool benn Sheffield United benn buy la encaissé contre Haaland mais Haaland équipe bi nga xamanteni ci mom la ëppalé limu ñam ay camp Manchester United la budé président FECA foot bi nga xamanteni ci moy Samuel Eto'o fils Eto'o nak STM bi nga xamanteni ci defon nañ ko fof ci Yaoundé STM ba vandaliser nañ ko moy manam ñew nañu daat koy yakate comme ni ngeen ko gisé ni daadu koy Daniel mom Eto'o mom légende bi STM ba Daniel nañu ko ci souf budé ñi xamanteni ci ñom ñoy wa Algérie ñom officialiser nañu
sen sélectionneur bu bes mi nga xamanteni si mo wara remplacer wala sax mo remplacer Jamel Belmadi mu nek Petkovic nak gaay officialiser nan ko contrat bi da fay dem ba 2026 comme ni ngeen ko gisee ni mom nak neena objectifam bu ñeuk moy améliorer Algérie bañu mën ko gis ci bu baaxa baaxa baax ci match yi nga xamanteni si mi ngi ñew neena nak mom dank dank la ci démé pas à pas gota bay gota neena match bu jot dal mom dina jema fexé tek ay djégo ba équipe bi di gëna yok ay djégom néna nak lu important lu am solo la ñu tabu ko mu nek entraîneur bu Algérie néna lu important la ci carrièream dina liggéey xol fi nga xamanteni si mom la mo gëna sori mu jëm fa yobbu équipe nationale bu Algérie bi mom Petkovic bi nga xamanteni si légui moy l'homme fort de l'Algérie mom mo wax lolu gaynde Sénégal gi nga xamanteni si moy Boulaye nak xam ngeen barki demb bi clubam di salé nitana di football entraîneur bi néna daf ko bëggono duggal Boulaye ja bañ néna bobu match bi mi ngi defon ay 8 minutes 9 minutes mais dafa wo Boulaye niko Boulaye kay dugg football Boulaye ja da di bañ Boulaye ja bobu nak sanctionné nan ko parce que fim toll ni entraîneur wul ak groupe bu salé nitana bi da fay entraîner à l'écart moy manam groupe bi day entraîner ni mom Boulaye ja muy entraîner nalé nénan tay nak président bu Salé Nitana bi ak sen PDG bi ñom ñewon nañ ci séance d'entraînement bi buñ fa ñëw waxtaan nañu ak joueur yi mais jël nañu Boulaye ja ci pet jël nañ ko hors antenne mom gaynde Sénégal gi wax ak mom kenn xamul nak président bi lan la wax ak Boulaye ja ak PDG bi mais dal Boulaye mom à l'écart lay entraîner gannaaw ban ko né Boulaye futéekul duggu mom Boulaye mu bañ ni du duggu ci terrain bi mi ngi nonu gaay mu nek situation bo xamanteni si bu compliqué la pour suñu gaynde gog nga xamanteni si mom modi Boulaye ja budé joueur AC Milan bi nga xamanteni si moy Rafael Leao mom nak international portugais bi nga xamanteni si rappeur la tamit mom xam nga ni Paris Saint-Germain daf ko bëgg gannaaw bu Mbappé démé Paris ci joueur yi nga xamanteni si dañ leen cibler bok na ci Rafael Leao nak lañ nañ ko niko est-ce que yaangi dégganté ak wa Paris contacter nañ sa agent wala yow bëgg nga fa dem yu démé nonu mom muni sama avenir lima ci wax dafa lèr nañ sama avenir AC Milan la AC Milan bi nak dama am ak ñom contrat bo xam dess na 4 ans té AC Milan dimbali na ma bima nekké ci ay jafé jafé loolu duma ko ma sa faté duma sa génn sama xel fi nak ma nek ni muy AC Milan dama fé bék té sama objectif moy jël fi ay trophée yu baré bari mi ngi nonu gaay mom Rafael Leao loolu la wax ci digëntém ak club mu nek AC Milan ganna ban ko lajé ci PSG mom nak Rafael Leao mom néna actuellement ni muy gissé football bi ak niko ñeneen ñi di gissé néna wuté na parce que ñu bari dañu japp ni football bi ay chiffre la ay statistique la di dougal di wagné say bi ak yu démé nonou mom néna mom football li nga xamé tane si mom lako ñëkë jappé moy passion lo xamé tane si daf koy def di ci am mbékté di ci bëggal bopam néna football bi lu magique la néna football pour mbékté la néna lool nit ñi waruñ diko faté top rek chiffre yi néna mom yeen say sax mom Rafael Leao loolu daf koy merlo néna nak football bi mom yëk sa bop la bëggal ñi nga xamé tane si dañuy sétan dadi fo ci bir terrain bi def li nga xamanteni si mo lay may mbekté ñi lay sétan lo tamit dadi contane man lool la gëm lool la gëna gëm ke leneen lu mu mënti doon parce que man dama bëgg lu rafet dama bëgg lo xamanteni si dal da fay nekk lo xam nang ci dund mbekté muy ci mod bi muy ci musique bi muy aussi tamit ci mbeugël man Rafael Leao lool la gëm bëgg na nak di duggal ay bi yo xam ay bi yu reuy la ay bi yu extraordinaire la en tout cas bëgg na ko té lima duggal ci bi yo tamit bëgg na duggal ay bi yu ko ëpp mais dal lima leen wax moy man plaisir bi moma ci eppal solo te moma gënal lepp man bëgg na aussi tamit di def ay pass décisif di jox sama coéquipier yi ñuy duggal xamna di mën nako parce que man Rafael Leao joueur bu complet la voilà joueur bu complet la mi ngi nonu gaay mom international portugais bi muy Rafael Leao lool la wax ci gis gisam ci football bi fi mbir yi tollu ni joueur Barça bi nga xamanteni si demb dafa gañu daadi genn mu nekk Pedri nak waxna ganna ba mu gañu néna dafa metti lol té nek lo xamanteni si sax lu impossible la moy nga arrêté mbir mi ñëwaat commencé waat def même effort yi nga xamanteni si mom nga doon def ci liggéey bi pour gëna mëna impliquer wala tay bu fekkon li nga xamanteni si mom la doon def mën nañ ko soppi def lu ko ëpp dañ koy def mais nak finalement lolou mënul nek néna nak joy yi nga xam joy nako demb néna bu ci kenn douté ni joy yoyu joy la yo xamanteni si donte metti na mu joy mais bis dina ñew mu def ko ay joy yu mbekté def ko pour Barça def ko pour supporter yi néna nak gis na mbeugël bi nga xamanteni si ñi ñu ngi ko koy wan ci bi mu blessé néna ku am mbekté la ci lolu touché nako mom trop néna muy staff bi néna muy ay coéquipier muy famem ñi xam ñoy supporter néna tout le monde dal néna contane na ci ñom ci ni nga xamanteni si en tout cas non lañ ko topé gannaaw ba mu blessé diko wan sen jappalé ak sen
mbekté ci mom mune nak mbekté bobu mom la len di partager wat bokko ko ak ñom mi ngi nonu gaay Pedri loolu mom mo nek ay kaddom gannaaw ba mu gaño bude Cavani bi nga xamanteni si ma nga fofu ci Boca Junior mom nak Cavani demb triple la defan wala gaay fim toll ni mom Cavani bayeegul kenn ak lenn mom ancien buteur bi nga xamanteni si ma nga won ci Paris Saint-Germain mom fim toll ni mom Cavani bayeegul han parce que demb triple le dougal ak club mu nek Boca Junior joru Paris Saint-Germain yi nga xamanteni si ñom ñaar ci bless lañ joggé mu nek ñaari défenseur muy Marquinhos brésilien bi ak portugais bi nga xamanteni si moy Nuno Mendes nenañ nak gaay Marquinhos suba bo len moytul PSG contre Real Sociedad ci ban bi lay tambalé boudé Nuno Mendes nak laj nañ ci entraîneur mu nek Luis Enrique limu indiqué moy manam ki nga xamanteni si moy Nuno Mendes joueur la bo xam incroyable la ko am talent la ndanan la buñ ko amaté mu joggé ci blessure ñu mën ko football lo lolu mbékté rek lañ ci am mais nak mom Nuno Mendes japp na ni mënugo lu jouer 90 minutes même bu féké da fay titulaire du jouer ba match bi jeex mi ngi nonu gaay mom Luis Enrique mu nek entraîneur bu Paris Saint-Germain mom mo wax lolu gaay sen media tv la wey len di abonner di aimer blen neexu tamit ngén di partager.